Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, page 52, Sidi Erama. Finek, juan, moi, nanfo. Résitation. Mune, la sauterelle, sauterelle. Car c'est aujourd'hui, jeudi. Je jeterai, nous dit-elle. Du lundi au samedi, sauterelle à travers tout le quartier. C'était donc mademoiselle, puisque c'est votre métier. D'après Robert Desnos. Voilà, lol moy qasida, la qasida tubab la. Mune la sotorel sakkat bi sakkat. Xam nga tubab yi dañuy def ay qasida. Mune la sotorel sakkat bi sotabal. Sotorel yo sakkat bi. Car ndax fe nek na aujourd'hui tay jeudi al-khamis. Mune ko tay le jeudi. Je sauterai, mu dal ne dina sauter, man dina top. Nous dit tel wax nañu ko mom sauterai bi sakkat bi di landi liko tambale landi o samedi ba sam rek mané liko tambale landi ba samedi da fay tab rek sauterel manam wadal sauterel yow sakkat bi à travers tout le quartier ci li wër mbolam quartier bi sauterelen Donc, sautez-le, mademoiselle, yo sang bi. Puisque ndax c'est nek na votre métier, sen métier. Qasida bi nak mune d'après way na qasida bobu Robert Desnos kok moy ki nga xane moy tour ki way qasida bi. Devinette dama li ay taxla devinette mune ce petit oiseau sort d'un œuf de poule manam ce petit oiseau li ap tu ap petit mo ndaw la mo xamne sort dafa genn d'un œuf bayiko ci ben nen de poule bob dina ko jigen xam nga lolu boko ciek da nga nan ap tuuj kon il mom rule da fay daw sur les rails ci kaw rail bi instaret muy garé ala gar muy taxaw ala gar ci gar ba lolou kon da nga nan moy ak train saxar je regarde les images dana xol dessin image yi photo yi et je trouve mo dal di wone les trois erreurs ñet erreur yi ci nek xam nga ñaari photo yi dañu mel na ben lañu fekk luñu ben legi nak nit yi ci nek ci bir photo yi yi ci nuro wut ta lu sew nak lañ bokut lañ lu sew rek manam lañ bokali wut da nak bo xolé da ngay jappale ben photo fek amna lu len wutale ya len wutale nak ñetti erreur la yo xamne mom la bëgg nga genn nga ne li ak li nit ki ak nit ki dañu nuru bay ben way duñ ben ndax nangam ji mo len wutale lolou ngay wax ba mat ñet boko sel la ñetti erreur amna ci phase bi ci dopp mané je regarde les dessins dana xol dessins yi et je raconte sauf ma dal dina tele gis ni dessin yi ben bu ci da ngay xol dal di wax ci tubab lak netali li xew fofu xam nga li genn gumba la ko xamne xarit da ko womat fi gumba gi genn ni fa lay ñu taxaw na le man la dañuy waxtaan fofu nga dal di lak netali li nga xamne mom la ñuy def je dessin dana dessin les gris moy keur yi gën ci souf ci souf moy gris sur la roi ci ko la roi et je place sauf ma la déplacer les mots barré manam tonton nga xol fu wara dugg ah tonton xam kon bo jëlé té bi tek ci o tégat ci n ci kër ñaari kër yi top ci o bi da ngay gis na légui da ngay am ton nga jëlat té bi ci toppat
ak ñaari kër yi ci suufam te amuti kër nga def ci ON xoo ci kër bu njëkk N ci suuf bi bu demee jox la tonton soo commencé pëb yi tamit jëm ne loolu la lay jox bi tam boo commencé jëm ne pëb yi jëm ci suuf ba tey da lay jox ab tur kon ni mu defee gir yi nag boo ko galeñee ak boo ko galeñut mu taxaw ak mu tëdd benn bëc ne war na laa jox aw tur jox naa la ci benn misaal nga dessin ko fu mu tàmbali rek boo demee moo xam da ngaa taxawal rëdd bi moo xam da nga koo galeñ am na lettre yoo fay dugal su ko defee ma jox la benn moo ci mooy yii yaaka naa loolu dana yomb jëfewut. Je trouve dans l'image les objets contenant le mot leçon ña nee na danaa gis danaa wane ci biir dessin yi image yi ay objet maanaam ay yëf yoo xam ne contenant dañoo làmboo dañoo am leçon ña maanaam son ña maanaam ña baat bu ko am ci image yi ngay seen ci suuf da nga koy wax kon dafa mel ne léeri for ci suuf mel ne am xar añoo am na baatu ña lii soxna si yor mel ne kuy fóot xam day fóotam def sax mais ab sër la kon pañ am na lettre ña wa xaaga daa nga xoolaat ba xam da nga seetlu yeneen ci biir.